bismillahi gannaaw bi ñu sante yàlla subhanahu wa taala seede kenn ki mu doon kenn seede ne Muhammad jaamam la ndawam la jullit bi ak sëlmalam yàlla na tabbi ci moom ak ñoñam ak sahabaam ak liggéeykatam bu tedd bi ak képp ku roy sunnaam ba bés penc mbokki jullit yi doon nañ fi wax ci suñu xutba bee jihaadu nafs jëloon ci tuuti digoon leen ne danañ ko mottali jihaadu nafsi nag dafa am solo mi ngi mel ni nga bëgg a yéeg ci échelle bi nga bëgg a yéeg ba àgg te mënoo teg sa tànk ci bu njëkk bi nan ngay demee échelle kay da nga teg sa tànk ci xol bu njëkk bi waaye mënoo dem loolu nag faw nga def jihaad ak nafs sa bopp sëriñ bi nag da cee wax lu baree bari jihaad moo taxoon ñu wax ne da ngay jàng diine ba noppi xam jëfe ko itam gannaaw bi nga ko xamee bi ci tegu mooy nga woote ci xamal ko ku ko xamul boo ko xamee ba noppi da nga koy woote xamal ko ku xamul su loolu amul da ngay bokk ci ña nga xam ne yàlla day wax ne dañuy nëbb xam-xam yàlla na yàlla musal ci ñoom dam leen di faye bu njëkk bi ci des ngay jihaad ci muñ ci ay coono yi nga xam ne dafa ànd ak woote dafa ànd ak coono woo nit ñi ci diine dafa ànd ak coono faw nga muñ di muñ lori nit ñi di ko gàddu ni ko Seexu Xadim defe woon jamono yi muy jihaad wax na ko lu baree bari mi ngi ciy wax ñi nga xam ne ay nasaraan lañu mu ne leen yéen ñi nga xam ne da ngeen di def yàlla ñett yàlla mi nga xam ne amul doom amul waajur ngeen di ko def ñett nee na da ngeen maa génne wax ne man dey jaamub yàlla laa te damay jihaad loolu la sëriñ bi wax da ngeen maa génne bi ngeen ma génne gi ngeen ma génne waxu leen dara lu may jaamub yàlla laa te damay jihaad ngeen jort ne damaa yor ay kënoo ki xeexukaay wa danantum anna madafia indana yéen ñëpp ngeen di ma soxore ak di ma eñaane fexe ma faagagal rek li ngeen wax sax dëgg la sëriñ bi yéen men di leen di tontu li ngeen wax dëgg la man de jaamub yàlla laa te liggéey këtub yonent bi laa te mooy ki yàlla bëgg mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ngeen wax ne damay jihaad dëgg la mu ne leen gis nga sëriñ bi ni mu dëgëree mosuta weddi taxawaayam te da koo bind sax nag far bu fekkoon ne da koy wax di ko weddi waaye da koo bind li ngeen wax ne damay jihaad seen wax jooju dëgg la wa maqaalukum inni ujahidu sadiq waaye ngir jëmmi yàlla tax may jihaad jaatulu ma kenn jaatulu ma alal jaatulu ma sama askan jaatulu ma kenn jëmmi yàlla tax may jihaad inni ujahidu waaye nag ci xam-xam laay jihaad ak ragal yàlla xam-xam ak ragal yàlla tey moo tax dëkk bi egsi fii moo tax Sëriñ Tuubaa mën a peeg ñëpp tey indi leen xam-xam ak jihaad xam-xam ak jaamu yàlla ak ragal yàlla inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa abdan xadimal dooni jaamu yàlla dooni liggéey ko tub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te yàlla seede na loolu kon mbokk yi ñu xam ne projet istimar muy colonisation bi seen pousse yëpp mooy ñu xaj ñu diine ñu xam diine gis ngeen biñ fi njëkkee ñëw dañuy jël suñu doom yi di leen jàngal nasaraan buñ ci boole sax benn diine sonn nañu fi ay diir ba naan nañu dugal diine ci biir programme yi dañu def nangam de bëgguñu ko ilal abat ba ci jamono yi loolu moo la diine bëgguñu kenn jàng ko diine ji nga xam ne yàlla dañu koo rëddal lañu ci ngeen war a jaar wa man yabtaghi ghayra al islami diinan falan yuqbala wa huwa fil aaxirati minal xaasiriin loolu yàlla wax kon diine ci lañu war a jaar lépp ngi ci biir waaye istimaar bi colonisateur bi loolu la bëggoon ci suñu kaw ba léegi ndax deñ na lu ci bari deñ na nag bu dee saytaane am na ñaari martaba yoo jihaat ak moom mooy da ngay gëm yàlla di dàq li nga xam ne da koy indi ci subuhaat muy ay sikki sàkka yoo xam ne day jam sa ngëm yàlla mooy li ma leen fi doon wax dem nga ci maamaan mu ne la nangam ak nangam fexe ba wàññi sa ngëm yàlla subuhaat yooyu seytaane koy def seytaane dafa am ay awliya ñu ko toogal ci suuf boo ñëwee dañ lay wax loo xam ne day wàññi sa ngëm yàlla nga dem def ko ngir xamaat da ngaa bëgg alal da ngaa bëgg a tukki da ngaa bëgg a def nangam da ngaa bëgg a def nangam faw ñu def loola loo xam ne day jam sa ngëm yàlla xaadixa fil iman da ngay am ngëm yàlla gu dëgër goo xam ne loola moom buñ ko waxee rek nga dàq ko loola moom du ma ko def
ñetteel bi nga muñ ci takkoo julli ak lépp loo xam ne da ko indi ci bànneex nga dàqu ndax yàllaa ngi wax ne ñi nga xam ne dama leen a tànn kat ba ñu muñee laa leen tànn te yàlla wax na ne kilifa diine gi ki mu koy def nee na mooy kuy muñ ak ngëm ku am muñ mën a gëm yàlla doon ku muñ te mën a gëm yàlla te loolu gis nañ ko ci meloy Seexu Xadim am na imaama googu nattu nañ ko ngëm gaa ngi fi ku mën a muñ la noonu yi lor yiñ koy teg koo xam ne yow ab sëriñ nga loo bëggoo lu may set léeg-léeg ñu jël sàngara di la ko tóor lu ci bari ñu di ko def da ngay summi sa yére rek dem fóotlu ko muñ rek toog ak yu bëree bëri tubaab bi yu bëree bëri lañ ko daan def di ko def tashwish bu nekkee di jaamu yàlla ñuy def tashwish di feccaka def seeni kii yu kenn xamul waaye loolu lépp sëñ bi da ko daan muñ kon imaam boobu am na ko moo tax te li ko leeral mooy wax na ne man de gërëm loo naa yàlla gërëm loo yonent bi ci jàng gi may jàng alxuraan ak téye gi ma ko téye ngooy ko mooy gi ma ngooy alxuraan gërëm loo rek yàlla nee nag maa ngi wax ak yéen ñi nga xam ne yéen yaa jamonoon ci yéen ñëpp maa ngi wax ak yéen ci ngëneelal ki nga xam ne li ma doon ñaan defal na ma ko sallallahu alayhi mu ne li ngërëm ko mu ne leen seede leen ne man ab jullit laay doon ku gëm yàlla laay doon ab jullit laay doon kuy rafetal laay doon muminun muslimun muhsin sëriñ bi foo gis ay téeréem rek di koy bind lu génn ñett yi muminun muslimun muhsin daal di cey teg ne maa hasbi allahu sama lépp yàlla rek laa ko wéer wax ne yàlla moom mooy ki yërëme moo bind nit ñi mooy ki nga xam ne ku ko neex mu yëkkati la yàllaa ko yëkkati gis nga Sëriñ Tuubaa yàllaa ko yëkkati te dafa bàyyiwul dara ci laabiiram wallahi moo tax dama daan wax naan ku ko xamul wala nga di ko dingat da ngaa gëstu ay téeréem ndax boo ko gëstoo bu dee sharia dong la moo la gën a mën a bind ci sharia bu dee ragal yàlla la moo la gën a def ragal yàlla bu dee lu neen la moo la ci gën a ke moo tax yàlla ci boppam moo ko yëkkati am na xasaaj bi moom qulubu man lam yuhibbuni ala wajnin wala yulaquuna ma raamu wala al baaba xol bu ma bëggul ci jàkkaare la ngay dëkk li ngay wut doo ko am buntu ba sax doo ko gis yàlla musal ci loolu ndax mbaaxam xoola koo xam ne yow noo ko mën a génnee ci lislaam wala kuréel bi mu bokk nga di leen génnee ci lislaam koo xam ne juróom-ñetti at génne nañ ko muy taxawal islam di ko taxaw te taxul mu dellu gannaaw di bind di wax ci làmmiñam di ko bind ay téere yoo xam ne kenn xamul lu mu toll di saxal islam ba dellu si kooku soo ko gannaawalee yàlla du gannaawalu ko moom moo tax mu ne yàlla mooy ki nga xam ne moo fi nekk mooy ki am nga xam ne sëriñ bi moom ay wax yëpp da koy teg ci tawhid lahul wujudu lazi xat zaanahu xidamun ma al baqaa'i lazi abqaa man abqaahu ku mu neex rek la fi yàlla la leen fi bàyyi danañ fi yàlla bàyyi defal la gudd fan gu ànd ak jaamu yàlla wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla ko yónni gis nga li tubaab yi bañ léegi l'islam gi ñu bañ yàlla moo yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te faw day kawe ku mu neex day kawe ku mu neex day gis nga yonent bi moo mujj ñëw waaye ci ngay gis koo xam ne day attana joxe ba kanam ak alalam ci lépp ngir yonent bi ngeen def ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne allahu arsala xayral xalqi ahmadana lam yaqlihi gayru man mawlaahu ashqaahu nee na kenn du ko bañ ko dul koo xam ne yàlla dalaa texee dir dalaa na ma texee dir rek yàlla bu ñu bañ muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla nañ bokk ci soppa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu dee jihaat ak yéefar yi am na ñaari martaba ci sa làmmiñ ngay njëkk a wax sa làmmiñ da ngay wax pour woo leen ci diine bu ko mu sa alal ak sa bakkan lépp nag day dem ci jihaadul ab yéefar li am waaw ndax yàlla wax na ne ana ku gën a rafet diine ki woote jëme ci yàlla jëf-jëf ju baax naa ne man ab jullit laa bokk ci jullit ñi yàlla wax na ne waajaloon wax lii lépp waajaloon nañu ko infiru xifaafan wa siqaalan wa jaahidu bi amwaalikum wa anfusikum tey bu jullit ñi demee ba doyadi xalij bi su demee ba doyadi ak li ñuy yor ci pétrole nañu xoolaat alxuraan lan leen yàlla waxoon waajilhum mastata'tum waajal leen danañ dal seen kaw Iran rek moo ko fi def Iran dong moo ko fi def te ñu noonu ci jullit ñi ñu ci bari
dañu ñëw nga ay immeuble ngay tabax ak yu ma xamul boo léegi ñu toj ko. xool leen Liban benn réew bu ñu ko woon a dafa ci arab ci téewu arab yi tey lu muy def tey libanais boo gis mu ngi jàpp Israël jël na ci seen suuf lu baree bari bu dul Hizbullah sax du baax dégg nga jullit ñi dañ ko war bu dee ahlul bidaa ak ñi nga xam ne dañuy def lu bon ñetti martaba mooy sa loxo boo ko mënee dindi nga dindi ko ni Cheikh Abdoulaye defee woon Cheikh Abdoulaye Mbacké bu mu ñëwee deneen dama sama bakkan bii laa ci teg mooy ahlul munkaraat waaw xeex loolu ci jamonoy xalifaam ba loola deñ tëgg mi fi amoon tux mi lan daa gis nga Tuubaa ñi daan xamoon nañ ko màggal dara dañ nit ñi tux xaadir yi dañuy ñëw ñi di tëgg fii ñi di def fii jabarkat yi ne fii ñii di def ay yu kenn xamul seen daata ñëw dindi loolu lépp moo ñëw dindi loolu lépp ba bu yàggul sax gis nga rek yiñ daan jaay fii ci jumaa ji ay deri gaynde ak deri kii teg ko ci wetu jumaa ji jamono Sëñ Saalu gis nga lépp dañ na yooyu mooy ahlu munkar ki koy mën a dindi nag mooy borom doole ci loxoom moom nag li mu ci def lépp si sa Abdullah def na ko ci waaw su fekkee ne lottu nga nag ci loolu sa xol soo lottee xol moom daanaka li ci des mooy yow amatoo pexe da ngay bañ rek boo mënta dindee ci sa loxo mënoo dindi ci saw làmmiñ sa xol rek nga dese kooku loolu waaw kon nag mbokki julli jihaadu nafsi dafa war ci bépp jullit boo xam ne bëgg naa àgg ca boroomam moo tax Cheikhul Khadim wax na ci lu baree bari waxul sax dana fi xaj waaye nee na li ma lay dénk yow mi bëgg a jaar nee na sa bakkanu bopp bi tàmbalee ko ndax nee na moo gën a mën a lor maanaam seytaane yeneen ak yeneen waaye nee na sa bakkanu bopp bi moo la gën a mën a lor sëñ bi nee na bu ko defal lim bëgg wala lim bëgg rek nga nekk ci nee na seetal lim gën a li gën a metti ci moom nga di ko teg laa tarkani dahra ilayha ya fata aw tarda anha bal anaha asbita lim gën a metti rek teg ko bakkan soo demee ba nelaw yi gën a neex nga ne waaw teemaa jóg naafi la waaye naa jóg rek teg ko naafi dégg nga de wala naa jóg def nangam rek lu gën a metti rek bakkan bi rek su day woo ci yu neex nga léeg-léeg nga teg ko lu naqari ba mu xam ne noonu la yaadu nag si loolu la sëriñ bi wax ndax nee na tedd nga nit ki mi ngi koy amee ci kem ni mu sonal ni mu jaateeg bakkanam ak ni mu amee ay coono nee na ci la sa tedd nga di yëkkati koo moom sëriñ bi ne di ci la sa tedd nga yëkkati koo nee na te jihaat ak boo ko defee nee na yëkkati nga baatub yàlla jihaat ak sa bakkan bi yëkkati nga baatub yàlla loolu rek kon jar na jihaat wa jahidi nafsan tisalan li takun kilmatu amrillahi ulyaaya fatib daal di wax ne na ngay jihaat ak sa bakkan bis bu nekk jamono ju nekk nee na soo ko defee su ëllëgee xisaab bañ la war a def xisaab day jàppandi ñu baree bari bu ëllëgee xisaab bi day metti ngir jiyaatu seen bakkan waaye boo jiyaatee ak sa bakkan nee na bu ëllëgee malaaka yi dañ la war a xisaab day yomb ndax yow fekk na nga jiyaat ak sa bakkan waaw fekk na nga jiyaat ak sa bakkan nee na ngay taqal sa bakkan bi itam di ko fàttali dee gis ngeen li ñu gën a gaañ mooy du ñu fàttali suñu bopp dee ku ci nekk na ngay jàpp ne yow jotagul ku ci nekk ci ñun rek jàpp nga ne jotagul yaa ngi jàppaay at ca kanam te moo ne am na ci ñoo xam ne ba tey jege na lool de te xamuñu wallahi léegi nag kon day ne ko da nga koy fàttali da ngay fàttali bakkan bi di ko fàttali dee ak ya am ci gannaaw dee ngir nga bañ a faatle te sëñ bi ndeysaan moo baax nee na ngir nga bañ a rawle faat mooy nga dem ba yàgg leen li bett la nga naan man di su ma yëgoon fekk da nga koo fàtte woon wa lazimi nafsa bi dikri l mawti wa hawlihi ma ihtirazi l fawti nee na nga mel sa bakkan bi daal ni ma lay digal boo bëggee def ak moom nee na nga mel ni koo xam ne dangaa tase gaynde goo xam ne da la bëgg a fàdd ci àll nee na pexe yoo mën a def ba mucc da nga ko def ku doon dox ba yàgg nga ne temm ci gaynde te mu wóor ne gaynde gi dana la fàdd pexe yoo mën a def da nga ci mucc nee na nekkal ak sa bakkan noonu sëriñ bi loolu la ñu digal kon mbokki jullit yi yàlla na yàlla xiir ci ñuy dégg waxi sëñ bi l'islam nag diine maslaha la diine yoo xam ne dafa war a yërmande buñ ko xoolee ci jamono yi léegi ba ci boo dee jàkkaarloog noonu yi diine ju am yërmande la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan wax te da daan ñaan bu ma saan ñuy jàkkaarloog noonu dana allahumma anta adudi yàlla yaay sama përëg de wa nasir yaa may ndimbal tey yow dong nga tax may xeex nag loolu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko daan ñaan ba nga xamee ne yow ma Xunayn nga xam ne jullit ñi dañoo bari lool
ba naan tey de kenn mënuñoo not tey daal ñooy gañe yàlla loolu la bañ damu. dafa am benn giir mu Hawazan ñu mën a fett lañu mën a sànni ay xeej lañu di jam julli ñi di jam ñuy daanu di dem ba mujj julli yu bari daw di daw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa sax bu dëgër la moo tax gis nga déggate boo gëmee gëm ni nga gëm sa bakkan bii dala koy jaral dafa sax naa leen ana nabiyun la kazib ana am no Abdul Muttalib man yonent la boo xam ne lu ma leen wax dëgg la du ma fen man maay doomu Abdul Muttalib foofu rek la tuddee askanam ñu tudd ko moo ci jaasi ji di kii gaa yëpp mujj dellu si bu àndoon ak ñoom daw nu muy def ana nabiyun la kazib ana am no Abdul Muttalib yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee nañu saa bu xeex masaana metti da ngay gis ne dañuy ñëw tafu ci gannaaw sallallahu alayhi wa sallam xare yi da daan wax ne bu ngeen demee bu leen rey jigéen bu leen rey gone xool leen tey li am ci xawaayidul xarb xeex guerre yi ñuy wax ne guerre da koo war a kii xoolal journaliste yi ñuy rey xoolal jigéen ñi ñuy rey di leen bombardé xoolal gone yi lu ci seen yoon nga xam ne kon yonent bi moo leen gën a xam lépp doxalinu àdduna ci jamono yi nga xam ne léegi nee nañu jamono ci la gën a avancé réew yu mag yi te ñooy def loolu di def ay ngànnaay yu bon a bon di ci rey ay gone ki jigéen ak yu ma xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko daan tere saa bu yónnee kenn sax muy dem xare da digal ragal yàlla la lay njëkk a dénk ne la na ngeen dox nag ci turu yàlla bismillahi wa fi sabilillah ak yoonu yàlla na ngeen xeex ak képp koo xam ne weddina yàlla ne leen bu leen jàpp nit mukk pendre ko bu njëkk dañ koy def buñ la bañee dëgg-dëgg buñ la jàppee dañ lay yeew ci daal la ci kiiyu garab daal lay rey mu ne bu leen ko def xool leen lislaam ni mu amee yërmande bu leen wor itam bu leen faat gone mukk ku mas di yebal ci xare itam dalay wax ne boo demee bala ngaa xeex na nga woo nit ñi ci lislaam ba noppi ak hijra na nga leen woo ne leen dama leen di woo ci lislaam ndax lii mooy diiney dëgg ba noppi ñu ànd gàddaay nee na suñu nanguwul nga woo leen ci lislaam ñu bañ a gàddaay waaye buñ ko defee nag ñoom arabiyal muslimina yi ñooy yem lu jóge ci njariñal julli ñi doom duñ ci bokk wala boog ñu joxe galak mooy gis ne mooy impôt suñ leen ci wuyoo ngeen ànd ak ñoom su fekkee nag lii ngeen leen woo lépp wuyuwuñ leen ci joxeel impôt ñu bàyyi la si jàpp nga nekk sa diine loolu lépp nangu woo ko te yaa ngi demee su boobaa nag mu ne na ngeen dimbali ko yàlla te xeex ak ñoom yal na yàlla defal dégg ak topp yal na yàlla nangul yal na yàlla def ay julli dëgg-dëgg yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimiin